ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yéen sant suñuy waajur ñi leen di baalu wax te di leen di balaax tey nag suñu émission ñi tënku ci jigéen ci digg màndi bi boo leen déggee jigéen ci digg màndi bi maanaam mooy jigéen bu toll ci diggu ndaw te la mën a amee lépp te la mën a ñàkkee lépp ndax kii jigéen la bu nekk ci koñ bi moom jàpp na ne jomm na ñëpp ndax yëg na taaram moo tax yal na yàlla musal ci jigéen bu yëg sa taar boo saguru dina la tardel boo saguru dina la xañ jëkkër waaye moom loolu lépp xalaatu ko ndax jigéen la toll na mu war a toll mel na mu war a mel maanaam daal loo wut jigéen ñu ci moom waaye ndax dina sëy ndax dina am sens sëy ndax am na mbir moo xam ne boo ko toppee ci sa bopp non doo dem am ñoo xamante ne dala na leen démb te ñu ngi koy rëccu ndax ay jamono moo noonu am lu la ci sëy moo noonu teg lu la ci sëy mais topp seenu taar ba seen taar nax leen yóbbu leen loo xamante ne xamuñu ko moo tax dama leen wax tey jii loolu mooy premier épisode bi di Live Rassoul taaru jigéen mooy sëy li ci topp nag incha allah rabbi di ngeen di jot jërë ngeen jëf